waxtoon na daje tey ji ak président Bassirou Diomaye Diakhaire Faye. Moom mu ñëw siyaar si ko, nuyu si ko, itam am tànk yoo xam ne itam tànk yiw yu mu fa doxee woon la mu nekk, jamono yoo xam ne itam jamono yi ni mi konte la mu ànd itam ak ki nga xam ne woon président Ousmane Sonko. Kon ñu teewlu Aboubacry Kane. Mu doon visite de courtoisie bu président bi ñu fal ci élection yi ñu génn di Bassirou Diomaye Diakhaire Faye amal fii ci makkaanu njiitu réew mi. Mu ñëw nemmeeku si président Macky Sall. Ginnaaw saafonte yi ñaari njiit yi waxtaanee lu yàgg, lu ñeel dossier yu mag yi ci wàllu état yi di xaar président Bassirou Diomaye Faye. Leneen lu ñu waxtaanee ñeel cérémonie de prestation de serment ak passation de pouvoir di jokkalante nguur gi, te ñu fas yéene ko amal ñaari fan ci weeru avril. Ba ñu ci paree nag, njiitu réew mi wanaleek président Bassirou Diomaye Faye mi ko nar a wutu ci bopp réew mi makkaan gi di pale ak cabinet du chef de